del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. mool fii bu doon Sénégal gi donc refuse ça. Youssou Ndour wax na ba jeexal bu tuddul Thione Seck. doom ji wax na ba jeexal tuddul Thione Seck. man du ma tombé ci boobu piège. dëgg la. ne Youssou Ndour ak doom ji ñooy tontu Thione Seck. man je refuse ça. Youssou Ndour wax na ba jeexal bu tuddul Thione Seck. doom ji wax na ba jeexal tuddul Thione Seck. man du ma tombé ci boobu piège. dëgg la. ok suñ ma bëggee attribuer ne ku mu neexul toppal fële. non man gëwuma loolu. kilifa sax dama lay wax lu leer. dama ko xam Youssou Ndour. xam leen ñoom ñaar ñëpp am fu ma jaar ak ñoom aussi. dans la vie. et dans la ville aussi. ci dëkk bi fii amul benn kii li mu def durant toute sa vie. boo ko étudier. nga peser ko nga teg ko ci balance maanaam. nga peser ko il est énorme ce gars. non macha allah. non macha loolu allah grand loolu xam nañu. non xaaral. ay xale la ñu mais non xam ngeen mais dama koy wax ba ñëpp dégg ko. il est énorme ce gars là. c'est un poète hein. bu ñu doon comme ni mu koy waxee bu doon immeuble defe naa dina ci bari trop ay mool fii bu doon Sénégal gi donc Youssou Ndour aussi liggéey bi mu def. cheminement bi mu def ni mu ko jaarale et tout ça. non Youssou Ndour artiste la. xoolal musicien la grand loolu aussi dama koy seede rek. Youssou il a beaucoup de diplômes ak ay disque d'or moom aussi. mais ñun le problème du loolu. xam nga grand problème bi SODAV la. bàyyi leen wax yooyu grand SODAV wax ni ñu wax ci génération bii di dee xiif di jël gaal gi. su commission contrôle boobu bu ñu ko amoon tey booy artistes yi manager yëpp duñu jël gaal dem. mais yow kii xam nga yow yaa ngi doog boo xam ne. li ma la bëgg a wax nii. waaw allez-y waaw li ma la bëgg a wax ok foofu yëpp fi ngay waxee. d'accord waxewuma foofu. dama ne dama bëgg nga déglu ma ngay bàyyi sa xel di bañ a jiital sa xol. d'accord ok loolu tout le temps souvent dama la koy wax. président waaw. Macky Sall nee na la. waaw. bul personnaliser débat. non je ne l'ai pas personnalisé. Voilà, non d'accord. dama lay sérieusement. wax rek pour nga bañ a jiital sa xol. mën nga wax nit ki. mu dégg la sans passion. ok dama ne Youssou Ndour fi mu jaar. ak kii fi mu jaar. c'est diamétralement opposé. xam nga ñoom ñaar kenn mënu leen féewale fii ci dëkk bi. am na nag ñu koy jéem ñuy fexe lii ak yooyu man Youssou y a pas de amul xaar ma yàlla y a rien y a pas d'animosité mais bu ñu gisee loo xam ne justement li nga wax sànq. dafa metti culture bi. Thione Seck daf ci war a wax. yow da nga ci war a wax. xam nga man dama ci war a wax. xam nga ak Omar ñeneen Pène daf ci war a wax ak ñeneen ñoomin nu mu tuuti jigéen ñi aussi ñoom ñëpp ci Kumba war a Gawlo Kumba Gawlo am na ci baat. am na ci Fatou Géwël am na ci baat. Fatou Fatou Gueye aussi Kinelam am na ci baat am nga vraiment ñoom Dabasé ñoom ñëpp ñëpp am na dañ ci cee baat war a wax parce que suñu jigéen ñooñu ñoom ñëpp ay Khady Mbuub dañ ci mais culture bi la mais grand sa projet bi man gisuma si Khady Mbuub a Ngoyaan. sa waay culture bi la CEDEAO bi. waaw c'est que nag dafa am ñoo xam ne finalement damay def wolof. ah poème bi ah. waaw léegi. c'est magnifique ah. ah oui grand gis nga débat bi baax na. dama koy bindaat en wolof. waaw pour que vraiment ñoom parce que mère sama grande sœur. ndey mbay jin ma nee na ma yow dangaa dof rek. yow nag yow doon ci boole yow. kooku sama chéri la nag. yow dangaa dof rek. sama chéri la man. yow Thione Seck yow ma yar la yow. yow sa projet bi doon ci boole yow. ndeysaan sama chéri la. donc pour terminer là-dessus c'est-à-dire c'est la même famille. non la culture vraiment c'est la même famille. xam nga c'est le même arbre. maa ngi gis il ne manque que le débat sincère quoi. vraiment regarde sincérité boobu nag xam li koy indi. mooy ñëpp toog. ñu waxtaanee. mooy assise quoi culture bi fii assise bi foog ñu def ko. exactement ku ko bañ rek c'est que da nga bañ culture. et puis culture bi. maa ngi gis rafet xam nga wax naa ko la fois passée
wax naa ko la fois passée am na piège boo xam ne bu ci tombé moom ma tombé ci coow yaraan am Thione Seck Youssou Ndour mooy ñëwaat lu baaxul loolu. moo tax émission bi passé ma lancé ko boobu appel xam nga maa ngi gis tey ce matin dans les réseaux sociaux ñu ne Youssou Ndour ak doom ji ñooy tontu Thione Seck man je refuse ça Youssou Ndour wax na ba jeexal bu tuddul Thione Seck doom ji wax na ba jeexal tuddul Thione Seck man du ma tombé ci boobu piège dëgg la. ok suñ ma bëggee attribuer ne ku mu neexul toppal fële non man gëw ma loolu man gëw ma ne Youssou Ndour man lay waxal non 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 man du ma tombé ci piège boobu dëgg la. c'est bien. Birane bu ci tombé ok Birane man sama doom la dëgg la. Birane am na droit ku waxal papaam mu défendre papaam loolu moom maa ngi ko ciy tiré un chapeau fils foofu la dama la waxoon bi sa yaay yow génnee àdduna fonkal sa baay bi nga am foo ko teg te nga fexe bu dara dox seen diggante maa nga toog. de ba li ma la wax noonu fils lu dëgg la ci man parce que man du ma wax loo xam ne man gëw ma ko ok Youssou góorgóorlu rek Ndour ba bul tombé ci piège bi parce que presse bi yàgg nañoo lekk ci suñu doo maag yow ay millions. léegi nag segam boobataa nga xam ne internet amul Facebook amul xawma la nag bagage yi amul estamaak léegi nga xam ne yàkkamte wuñu lu dul Thione Seck Youssou Ndour non man bañu ma la duma la bañ wallaay. fonk naa la Wallaay ndax xam naa ne danga maa fonk Wallaay sa- sama rakk nga Wallaay sa- yëpp pas de problème waaw. mais nag ma ne li il daw faut que ñu wax ci affaire Sodav waaw culture bi foog ñu wax ci. te Aby Ndour foog nga tudd ab astafurla Ngoné foog nga tudd ko parce que moo nekk ci bopp bi dëgg la mais boo jiitoo kay yow la ñuy wax exactement. ok su fekkee te man gëm naa ne ci sa barke wax naa ko keroog moom lay wax fii ba 50 ans ci sa barke la Ngoné nekkee PCA wu Sodav man loolu laa gëm noonu la kay. donc daal petit frère góorgóorlu bu ñu topp borom mumbaay yi nga xam ne yàkkamtu ñu lu dul boole ñu maag yow ñuy mbëkkante et puis sax soo xoolee artistes yi fi nekk yëpp ci Sénégal mais man maag yow rek la ñuy féewalante parce que yàlla boole nañu waaw waaw. n'est-ce pas vous avez un destin. waaw waaw xam nga oh mais kontaan naa ci. ay jumeaux ngeen. ay seex ngeen. am